dal leen ak jàmm lu jëmee ci coow li nga xam ne moo xawoon démb ca fële ca convoi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba waral ñu jël ko dugal ko ci topp ñoo xam ne ñoo di ndaw yi takk der yi ngir yóbbu ko ñoom nag nee nañu daa am loo xam ne sotti nañ ko ci ab liquide ba nga xam ne waral na lii nga xam ne moo di ab wér-gu-yaramam daal di sutante moo waral ba jamono ji ma nga ñu évacué ci fële ci clinique bu Suma assistance foofee fa lañ koy assisté ki nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Ndiaye moom mi nga xam ne mooy borom def gis daan nañ ko gis ay jamono mu daan ci wax di ci jëf waaye tey jii moom itam génnaan na am kàddu yoo xam ne xamle na ko gannaaw ba mu demee foofee ngir seeti ko moom nag am na kàddu yu bëree bëri yoo xam ne fësal na ko ñu ànd teewlu ko moom Cheikh Bara Ndiaye ci li nga xam ne jot na koo wax ndawi taskatu xibaar yi. xaw ma Moussa Bocar Thiam la xaw ma keneen ak keneen dañuy politique waaye ñoo ngi leen di wax ne de nañ ñaan rek ak képp ku nekk ci Sénégal Ousmane Sonko yàlla jox ko wér gi yaramam ba mu nekk ci jàmm. d'accord ñu ngi waaye jàmm léegi réew mi mooy jàmm Sonko. d'accord bu Sonko amul jàmm réew mii kenn du fi am jàmm. loolu moom na ko ñëpp xam. bu Sonko amul jàmm kenn du fi am jàmm. kon nag nañu bokk ñun ñëpp béyee ci wér gi yaramam ba pare. gis nañ Mame Mbaye Niang démb muy civilé ñii nag ci plateau yi naan ay kii day tappale day def nangam tappale ñoom ñoo ko xam. comme ni ma la ko waxee ñoom ñoo ñemee dem ba ci à ce niveau ñu tappale ñoom ñoo ñemee médecin taxaw ne kii kenn violé wu ko ñu ne médecin bi waxul dëgg ñoom ñoo xam loolu mais li wóor te wér mooy Ousmane Sonko nit ko def loolu nga xamante ne dëppawul ak dëgg wala dëppawul ak yoon te loolu moom la nekkee woon ak ñoom bi muy liggéey ak ñoom te bi mu génnee ci ñoom di politique di dangereux Ousmane Sonko du wax lu dul dëgg man am naa ci firnde keroog mardi bii jàll bi ñuy def meeting bi ci akapes bi muy bëgg a wax dama ñëw ba ci wetam ma ne ko suba dañuy def Mbàkke meeting bi préfet bi autorisé na ko nanga ñu may promotion nga waxal ñu ko ci mu ne ma waaw gis nga boo dégloo discours bi muy wax ñi def ay marche Mbàkke la tudd amul woon sax place ci wax ji mais comme man permettre na ma ne dinaa ko wax rek man xam naa ne fi ma toog maa ngi ne Ousmane Sonko de lu mu wax nit dina ko def parce que li muy wax ni man su ko waxul woon sax dinaa comprendre rek ne ligne éditoriale bi mu jëloon ci biir waxam moo ko mayiloon muy dëpp di wax ci mitinu Mbàkke bi mais ñëw na ba si wax mitinu Mbàkke bi mu wax ko comme ni ma ko permettre woon moom amul lu muy wax lu dul dëgg amul ay tappale amul leneen li ñu ko def nag nit ku loo koo xam ne doomu aadama la rek soo jëlee ay acide la xaw ma mënu ma ko tuddee boisson xaw ma compas gaz la xaw ma parce que ñoom matériel yi ñu jëfandikoo ñoom ñoo ko xam mais lu wóor te wér mooy am na lu ñu ko sotti loo xam ne gaañ na ko te am na lu mu yàq ci wér-gu-yaramam voilà loolu moom lu wér la te bu ngeen ko xoolee ci image yi da ngeen ko gis ku déglu ne médecin bi bind da nga ko gis ku dugg ci biir it ba yàlla may la nga gis ko di nga ko gis loolu moom noonu la demee. ñu jeexale ak médiation bi nga xam ne ñu ngi koy dégg depuis démb ak léegi même Imam Dramé sax dëggal na ko waaye nee na ñooñu nga xam ne. kon mi ngi noonu moom Cheikh Bara Ndiaye comme nam ko daan defee rek na la defaat ci dànkaafu ñi nga xam ne ñoo di nguuru ko Sénégal ndaxte nee na kat li nga xam ne def nañ ko kii di Ousmane Sonko nee na liquide boobu daal dañ ko sutti rek waaw nee na xamul lan la waaye daal li nga xam ne moo ci am moom Cheikh Bara nee na Ousmane Sonko faaw ñoom ñu fexe mu am jàmm ci réew mi ndax kat boo amul jàmm ñoom keneen du fi mën a am jàmm moom Cheikh Bara noone la waxee loolee nga xam te ne moo di kàddu yooyu gannaaw bi nga xam te ne deman dafa ngir seeti ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko ci pàttali moom kii di Ousmane Sonko njiital Pastef la xewan moo di ni lii di plainte boo xam te ne déposé nañ ko jëmale ko ci moom kii di Ousmane Sonko njiital Pastef gannaaw booba kii ko def di kii di Mame Mbaye Niang gannaaw bam ne da ko kii di Ousmane Sonko daf ko diffamé maanaam da koo tudd ci mbir yoo xam te ne nee na bokku ca ne laale wu ca tamit moo taxit mu def li nga xam te ne moo di ab plainte ngir ni kat kii di Ousmane Sonko na génne preuve yi li nga xam te ne moom lay wax waral mu déposé woon plainte bi gannaaw ñaar ci ay renvoi kon kat mi ngi nii ñuy renvoyé kon li nga xam te ne nag moo ci xew kii di maître El Hadji Diouf ma nga naan mbir yu mel noonu jërul di renvoyé ak renvoyé waat mën nañ ko téye àtte ko benn yoon yaa defuma indi say preuve loolu yomb na moom kii di maître El Hadji Diouf moom loolee la ca xamle gannaaw boo xam te ne ndawi taskati xibaar yi doon ko ci laaj ci moom